tol ne man kilifa gu tol ne man nga ne danga may fay di ma saraxe pour ma yàqal la Malick Nar ak Amina Poté ci réew mi Sénégal 1 mois xaw ma 2 mois nga may woo man dem ba bloqué sa ndey yow dootoo ko defati yow tooñ nga ma waaw barke Seydina Mouhamed laa la wax tey laay toj sa lëfal nday laa la wax man mu toll ni man kilifa gu toll ni sëñ Bada Kéemaan nga nekk ba Amérique amul lenn la may wax naan ma da nga may proposé xaalis nangam ñaata laa lay fay man maa lay wax ñaata nga may fay man nangam yow nag maa xamee dangaa mës a dégg ci àddina ma ne diw da nga may fay pour may yàq nit yéen bàyyi leen soxor kii am na jëkkëram mi ngi sëyam yaa ngi may dégg Malick Nar ma nga ci Amérique man xaw ma ko xamaa na ma ko ma ngay def lu baax di wax lu baax nga ne ala nit ki yow da nga koy yàq 2 mois yaa ngi ma koy def man naruma dama la bloqué woon sa numéro mais tey bi ma gisee diaspora dagg jël affaire bi bind ko nga am fitu taxaw fa di wax di dugal say vidéo laa ne xaaral ma génn nga doxaan sa ndey teg say audio xaaral ma génn doxaan sa ndey man lii moo tax tey ma def sortie man boo waxutoon ci cas bi defoo vidéo di ko dugal ci nag bi du ma ci wax de parce que man damaa am sutura mais comme yow yaa def say vidéo di ko génn nga di ko tasaare ma ne xaaral ma jug parce que du ma seetaan ñuy yàq benn doomu sénégalais Malick doomu Sénégal la visa yow lépp duul ngay def yow da ngaa mën sarab ndey maraan ma ay danaa la defal nangam naa la fii man sama live maa la jul du ma la yéegal tey du ma la yéegal suba du ma la yéegal ginnaaw suba damaa bloqué woon sa ndey dinaa daqaar sa ndey nga pare gu ma ci yow de pare gu ma ci yow lii avance la rek déglu ma damay doog a jóge Porokhane di ñëw waat naa ci yàlla ne yow sa waa kër Sénégal dinañ la woo jël waat naa ci yàlla ne su ma tàmbaleeg yow sa waa kër dinañ la woo parce que dootoo ko defati ci àddina man bu tol ne man kilifa gu tol ne man nga ne danga may fay di ma saraxe pour ma yàqal la Malick Nar ak Amina Poté ci réew mi Sénégal 1 mois xaw ma 2 mois nga may woo man dem ba bloqué sa ndey yaa bon yaay doomi xaj yaa téegal sa ndey yaa tekkiwul sarab ndeyam nekk ba Amérique googu moo tax bi daanoon moo tax mu doon nopp Amina Poté la def bëgg koo teg am nopp mu bañ yaa toj sa lëfal ndey preuve ngi nii gaañ man fenuma numéro baa ngi nii numéro Amérique baa ngi nii kii mooy jël mi ngi nii xool leen ko mi ngi nii moom ma doon woo léegi nag yéen comme ay journaliste ngeen pour lan ma taxaw génn wax de waa ji dama ko bloqué woon mais damaa gis tey ci benn site ñu bind ne moom mu def vidéo di wane ne bëgg a yàq Malick Nar ak Amina Poté ci la moo tax tey ma génn taxaw wax ne waa ji 2 mois ngi nii mu may rëbb di ma proposé xaalis ak ay visa dinaa la yóbbu nga tukkeeg nangam dangaa war a génn Sénégal ak yu kenn xamut dana la may xaalis lii moo tax tey ma génn tegal leen audio yi man xawma ko sama yoon nekk man daay ma nga Amérique mais dégg naa tekkiwul saram ndeyam bëgg a yàqal ki man ñaata nit ñoo ñëw ci man bëgg a yàqal Malick Nar naan ma waxal ci Malick Nar du dara sénégalais yooyu ñuy def nan ko bàyyi man sëñ Bada Kéemaan nekkul ma fi ñooñu de man dëgg rek laay wax te lii leçon la ci ñoom pour ñi nga xam ne dañuy bëgg a yàq nit di ko jaare ci nit man ku ma ko def ma téegal sa ndey kii di doomi xaj dafa tekki dara ñaata la proposé woon comme xaalis lim ma proposé dégg nga ko audio yaa ngi nii tegal naa leen ko léegi man du ma laaj bi mais léegi su ma ko bëggee pëtëxal noonu laa ko mën a pëtëxalee woo ko daal di koy pëtëxal mais message yi éphémère la ko def day dem waaw nii la cas bi demee mais tooñ na ma ba ca kanam yàlla parce que sëñ Mbamb bu taxul jéggul du ma ko bàyyi bu nekkoon Sénégal suba ma dem porté ko plainte mag mu toll ne man kilifa gu toll ne man mu bëgg maa pëtëxal bëgg maa saraxe dootu ko defati ci àddina léegi suba di ko laabal ci toog billaahi wallaahi wa taalaahi dootu ko defati laa la wax ci àddina bu nekkoon Sénégal ma porté ko plainte bu ma xamul fan laa koy porté plainte parce que man lu wóor laa téye damaa téye lu wóor toog ci waaw bu amee samay audio man na ko teg nee na audio yi may saaga na ko teg daal dina ma saaga parce que man maa ko bloqué mais Malick Nar tamit li ñu koy défendre nii ak yeneen relation yi sama yoon nekkul ci Malick Nar man sama kër député laay wax man sama yoon nekkul ci Malick Nar xoolal gay de guy ma bu ma tooñ man sama yoon nekkul ci Malick dama ne boo ma proposé woon naan ma dama lay fay pour nga yàq nit barke sa doo génn kër gi danga may gaaj baa ma gaaj la man sama yoon nekkul ci loolu man lim ma def man waa ji jëf-jël li ma bëgg a def loolu parce que jigéen ñu bëri caga ji ñëpp ñu ngi naan sëñ Bada Kéemaan boo ko fayee mu yàq di ko déggee ci aadama boo ko dugalee xam yëf rek mu commencé wax ni tari man doxee ma noonu de yow yaa dafa def Amina Poté na bëggoon moo tax mu def ko wax di yow yaa ni est-ce que nabul Amina Poté waaw dama ne waaw parce que dama ne xelam da cee ne parce que audio yi dafa bëri mais audio yi éphémère la du moom rek du waa ji kese laa la wax ba ëpp na 5 personnes dama leen a bloqué ñaata nit laa bloqué fii ci téléphone bi njàng mee soriwul moo tax te du ma garder audio yi parce que xaw ma ne dina egsi fii mais que Amina Poté du mooy problème bi gars yi dañ koo soxla jëkkër ji wala genre dan koo nopp dafa am ñoo xam déggoo li ma la wax am na ci loo xamante ne yow sëñ bi sama bopp day metti xaju fi pour moo ko sax
ñii baaxuñu dañoo bon dañ ma doon utiliser pour ma yàq ko proposer nañ ma lu nekk ci àddina pour ma yàqal leen kii di Malick Naar te man xaw ma ko donc lii leçon la booy tiré ci ñëpp ñi xam ne yow néew koo xam te ni non néew ma koo xam ne dañ koy fay ñu yàq ku nekk ba Amérique xam nga ne bu proposé benn baadoo la xaalis da nga koy jël waa ji ku mu waxoon tey jii ne la ñu jël léegi nii su ma nag day daal di dugal mu dugaloon su ma nangoon fi mu toll ba ma nangoon ca booba day dugal gaaw nga yàq ngir bëgg a yàq ki nga xamante ne moom mooy Bada Kémane mu yàqal ki nga xamante ne mooy mënu maa yàq kii ba may jugul billaahi ba may jugul mënu maa yàq ci réew mi li mu bëggoon peut-être tëj lu ma kaso wala mu yàq waree man daf may fay xaalis bu may yàq Malick Naar man mënu maa yàq barke sëñ Maam waaye dootu ko defee dalaa yóbbu dina xam ne man damay xeex saa di xeex baat kii dootu ko def billaahi dootu ko def wallaahi dootu ko def kii dina woote jéggalu waaw baax na dem leen garaawul dem leen damaa sonn bay may vidéo bi waaw